C'est très heureux de vous retrouver madame monsieur ami Cheikh internaute de Dakar People ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku nekk seen tur ak seen sant di leen fekk ba fi ngeen toog ne leen jàpp loxo te nag seen émission dafa déplacé wu ñëw seet si ndaanaan suñu nee ndaanaan dinañ leen ndaanaan kuli fadri di Batika ñoo ngi leen nuyu ana lan ngeen nuyu mbokku internaute Dakar People yu lay seetaan. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Seydina Mohamed sant suñu waajur am de di leen ñaanal yéen Dakar People di wax seen ñëw seen taxawaay di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne moo am may yàlla na leen may seen chaîne bi gën a kawe am de ba mujj gi yàlla mujj ko soppaliku mu nekk télé ci dërëjey Seydina Mohamed seen taxawaay rafet na ñëpp ñu ngi rafetlu seen liggéey ci Sénégal waaw. ñun Batika macha allah nuyoo bi am na solo ay Batika ñu xamee la si bëre. te képp ku la xam na ni Batika yàgg na bëggal ay fans clubam yàgg bëggal waa Parcelles si tàkkusaanu làmb ñu bëggoon xam Batika si lan la nekk Batika toog nañ ay diir déggatuñu ko toog nañ ay diir gisatuñu ko si réseaux sociaux yi ñu bëggoon xam Batika dafa bàyyi bëre wala dafa nekk si yëfu boppam. waaw dëgg la Batika dafa doon koo xamante ni bu mu ma ne tey Parcelles parce que boo dee xool Ousa Sow di ko ñaanal fa mu nekk yàlla na ko yàlla def mu yor ay multimilliardaire ba ñibbi si waat Sénégal moo ma teete ci bëre booba ñoom paaso ñëpp yàlla jiite ma ne seen kanam kon tey bu Ousa bu defee loolu làmb mënuma koo bàyyi tey làmb mënuma ndax su ma bàyyee làmb nit ñi dañuy def lu leen neex moo tax làmb mënuma ci ko bàyyi am de làmb mbër yi dañuy bëre kontaan seen biir ñëpp am mais làmb dafa am lu laxaw si biir moo tax làmb mënuma koo bàyyi di mbër moo xamante ni yàgg naa bëre Parcelles bégal ay nit mais jàmbee pexem yàlla ak dogalam da ngay dem ba làmb da ngay mujj bàyyi ndax promoteurs yi ñooy dem ba nit ñi dañuy mujj sax gedd làmb waaw. acca moo ngi noonu ñu gis ni tamit li nga xamante ni bii moo di waa Parcelles ñuy laaj ana waa Parcelles naka la ñuy waajalee combat bi nga xamante ni bii moo di combat Modou Lo ak doomu Pikine BD di Ama Baldé. waaw Parcelles ni ñu koy waajee comme ni ko ñëpp daan waajee rek ay ñoom paas ñëpp ñu koy di ñaan yàlla ñëpp am wér ak wérle bu ko defee ñëpp ay ànd demandoo di ñaan Modou Lo tey yàlla may ko ci ndam combat Papa yi ñu ko ñëpp waaj gis nga combat bi ne woon ñëpp koo waaj ndax Parcelles ñun ñëpp benn lañu am de kuy bëri ñëpp dañ ci xar seen tànk ci bay dem am de fexe mbër mi daan yàlla may ko ndam fommat na suñu rakk yi nga xam ne ñoo jugaat ku mel ne ay ñoom Franky am de ay ñi nga xamante ni ñu ay bébé bis mi xale yooyu yëpp xam ne mbër lañu am nañu talent ci làmb waaw yooyu yëpp ñu ngi leen yëkkatiwaat ñu jóg ndax làmb par âge la rek waaw ñun nag tey làmb mën nañu bëriwaat fii ak 7 ans ba 8 ans ndax Bombardier ñu mag fukki junni yoon am de te mi ngi noonu di bëriwaat ci làmb kon nga xam ne kon làmb ñun ba tey mënuñu koo bàyyi ndax lépp promoteurs yi kesel waaw. mais lan nga ñu mën a wax tamit ci Modou Lo ba tey ci combat bi ngi muy waajal. waaw Modou Lo tey liñ ko combat bi muy waajal Modou Lo xale la Ama Baldé xale la te ñoom ñaar ñëpp âge mënul feeñ foofu noonu ndax seetaan naa seen combat bu ñu ko tëggee seen église ba man ñu ci doon arbitre ci laa nekkoon am de di làmb boo xamante ni tey Modou nga xam fu mu jóge tey bëgg victoire am de làmb jëy lu mu ko jaral tey xam naa ne du ko jaral kenn am de di làmb boo xam ne daal ñëpp a ngi koy waajal daal waaw ñëpp a ngi koy laajal ci Modou Lo combat bi mu ñëpp a ngi koy waajal waaw. mais ñu gis ni tamit keroog xaw ma open press Modou Lo bi ñu gis ni tamit am nañ ñi nga xamante ni bii doon nañ ko sànni ay xeer loolu tamit violence u làmb bi ana lan nga ñu si mën a wax. ah dëgg violence la am na ñoo xam ne sax maanaam du ñu mere mbër mi promoteurs yi dañuy mere waaw ñu bëri da ngay gis dañuy bëgg ma mais promoteurs yi ci wax ma la ñuy mere ndax tey mënoo jël mbër fay ko 80 millions fay kee kas combat yu ndaw yi nga leen sabotage di jox ay mbëri 30 000 ay 40 000 ay 15 xam nga loolu c'est pas normal moo tax suñu borom day tourner yàqaat seeni làmb te doo xam luy yàq làmb ji ndax àq baaxul day topp ba biir bàmmeel man wax promoteur boo gisee ma bàyyi làmb sax promoteur yi tax ma gën a désolé ci làmb ndax promoteur yu bëri ay naafiq lañu barke alxuraanu karim moo seen mbir tuuti rek doy na mes moo tax suñu borom chaque jour dañu woon misaal ndax promoteur da ngay xool tey lan mooy promoteur tey nga xam ne bëri nga tey ay champion nekk ku mel ni Yékini di ko nuyu au passage ni ki ni nga xam ne ñëpp rafet bëreem ci làmbam tey Yékini soppam tey bu demee ba bàyyi bëri tey promoteur yu mag yi dañu waroon a woo Yékini ni ko kat munoo tey mën nga bàyyi bëri mais dañu bëgg chaque dimanche combat événement da ngay ñëw nga bàkku ci foofu bu ko defee ñu xool bàkku Yékini loolu comportement day defaraat stade ñu jëli ji Paul Maurice feccam ci làmb ñëpp a ko naw ci këru àddina billaay bu ñëwee bàkku tey ñëppay rafetlu Paul Maurice barke alxuraan ko wax mbëri yi bàkku indi tuuti wax ma mbëri yi tëb di fecc sabat di ndaat dalle ubbil mbarka njaay soxlawuñu fecc yooyu dañuy bëgg touche ak touche lañu bëgg ak bàkku loolu la mbëri di dëgg di indee moo tax làmb bu njëkk ba da ngay gis tey ko mel suñu papa neem si mbéy géey yàlla na ko yàlla yërëm fa mu ne xare ko àjjana ñoom peen ñoom boy bambal ñëpp yàlla na leen yàlla gis nga ñoom bu njëkk dañu daan bàkku bu ñëpp kontaan indi touche yu rafet touche ñëpp kontaan xoola moo xam ne ndaw ba mu ñuy indi touche am nga am de moo Tyson ku defaraat ci làmb ñi tey xaaral ma invité Mouhamed Ndaw Tyson ba mu indi touche bul faale bi xam nga yooyu dafa doon bàkku yooyu dafa riime rafet mais ñooñ boo ko def làmb day développé mais Sénégal da ngay gis ñu ñuy teg ci plateau yi ñooñu xamuñu ci dara faruñu fenn mbaxal mu tooy rek
ñu bàyyi dafa dem ca dibi ji wala ñu dem ci mis yi moo tax ñooñu soxloo ma leen ñu yor micro trop man mënuma defante ñoom ndax ñoom ñu bëri duñu àtte dëgg man nag charia bi may dund charia yi moo ma ci indi moo tax chaque jour dëgg laay wax waaw ñu gis ni tamit nga doon ab mbër ñu gis ni tamit la nga xamante ni bii dem nañ ba nga yaakaar ni mun naa ne bëre bi làmb bi du yàqu suñ demee ba si dugal kii nga xamante ni bii moo di Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita ñuy dem bay def face to face nga yaakaar ni loolu noonu du yàq làmb. non loolu yooyu yëpp dafay yàq làmb xam nga li ma la wax rek ñuy yor micro yi foofu yàgg naa kaa de am de ñoom xamuñ làmb du foo dafa làmb loo xam cosaan la ñu doon ko suñuy maam am de bu njëkk dañ daan ñëw bàkku ñii touche bu neex ñii dem phase bi wala ñii bàkku bu neex ñëpp content mais bu njëwee ba jël ay yenn mbër yoo xam ne ay dugal leen ci ay ñoo xam ne ay comédiens yi xam nga yàq làmb xam nga yooyu mi ngi noonu ndax ñoom bu ñu amoon expérience mag ñu toog ci plateau yooyu waruñu koo def sax loolu du làmb xam nga ñooñu kenn moo leen seetaan mais bëgg a jël làmb yàq ko lépp mi ngi noonu làmb dafa yàq lépp ay promoteurs yi la pour jàngoro ju la waay wàll ëpp la barke alxuraan karim dañuy yàq dëkk bi ak ñuy yor micro central yi seen yoon déggoo li ma taxaw di juger mbër wala ñoom seen yoon nekku ci loolu làmb dafa am ñu ko moom dafa am ñoo xam ñoo nekk ay branche làmb ku mel ni Yékini xool na mu doon defaree làmb xoola Mohamed Ndao Tyson ñooñ dañu defar billaahi wala xoola Paul Maurice ba comme ñëpp dañuy taxaw di ko seetaan tey ñoo ñëw ci làmb day gën a développé mais promoteur respecté tuñu mbëri da ngay gis ñu jël ay mbër yu ndaw di leen jox ay billets am de di jël moo tax suñu borom day gis nga làmb ñu tëgg fee yëpp day mujj daal di yàqu duñ ci am lu leen neex am de promoteur ñu amateur sax dañuy mujj gedd làmb léegi si yàqu la jëm man loolu wax naa ko bu yàgg làmb ci yàqu la jëm billaahi wallaahi taala Sénégal dañu soxorante bi lekkante bi dafa bëri Sénégal kenn nanguwul ku dem billaahi wallaahi taala ñun ñi rek tey di bëre tey ñun yàgg bëre tey sama combat danaan fees del tàppeel ci internet barke alxuraanu kër sama combat Cheikh Kane doom Papa Kane bu caari géej waaye dekk dafa fees del sama combat la de guerre dafa fees dellu géejawaay fu kii moo Jaguar moo mu jébale mu dem état bi combat dafa fees ba nit ñi mënuñu du xam loolu làmb la ñun sax soxlaatuñu bëri mais dama bëgg yar ak teggin promoteur respecté mbër yu ndaw yi jox leen seen gëdd tey boo fayee mbër 80 millions fay mbër mais 80 millions tey war nga jël tey ñu ne kon mbër mi it bëri premier combat kat baal ñu jox ko 400 000 seen 300 mais ay 20 000 lañ lay jox nga ñëwaat jël 20 000 ki ci gën a topp de jox la 40 000 ñoo ñëwaat jaaran kenn spécial bi jël 100 000 xam nga loolu dafa ñaaw te ñoom seen làmb sax jur day yegg xale mais da nga gis mag ñee nga jox leen làmb dañuy léewatoo ba Tabaski ñëwaat tam xarit ñu jël bi soog a am wala te bomax lay doon déchiré xam nga kenn dafa soxla làmb yooyu soxlawuñu làmb yooyu man chaque jour damay bëgg a àtte boo waxee ñu ne diw dafa bëri wax te man soxoruma ay diw def entraîné wul wala ay livre boo tey Bombardier ak Balla Gaye fi bëri nañu combat bu neex a neex naa am de di félicité Bombardier ndax mbër la te neexuta daan bu njëkk da daan ñëw faaxafee combat mais léegi day taxaw xaar ko am de lu mu ni moon gëmuma mag waaw man góoma kii am naa 25 ans 40 ans 60 ans gëmul âge boppam la gëm loolu mooy àddina mais dañuy yëg kii nay màgge wala kii loolu du làmb bël day loolu di làmb di encouragé waat Balla Gaye di xale la na demaat entraînement ndax làmb moo mel noonu ñoom ñëpp ay xale lañ yàlla laay dogal yàlla noppi na ba pare mais da ngay ay Balla Gaye entraîné wu diw ñoom seen yónneeku ci keroog boobu am na seen bëree keneen noonu la ñu kii entraîné wu loolu du jugé mbër mu ñëw si làmb entraîné nga jàmbee pexeem kay yàlla da boo bisu defet da ngay cuune doo xam dara mais loolu laa bëgg ñuy defaral mbër sax day daanu nga encouragé ko noo defal li mu jugaat ñëw mais boo ñëpp di ko xaf deful lii entraîné am di booy ndaw yi ne ci télé bi amer de nit ñi mel ni kenn mel ni ay am de moo ko na promoteur yooyu di def noonu bu ñu nekkee bu forcé nit ki combat am de ñu nga fay leen xaalis fay booy xaalis njël booy may mal placé jox leen ay 40 ay 30 000 li jàppee leen golo après dañuy dem lamb ji day yàqaatu rek promoteur yi ñooy mujj nekkaat golo àddina moom noonu rek la tëddee waaw noonu rek la tëddee yar ak yar la ñuy jàngale waaw boobu gis sa morom yéene ko lu baax sa morom yéene waat la lu baax loolu mooy comportement waaw. Batika ba tey dañuy desandi si li nga xamante ni bii moo di làmb ñu gis ni tamit fan yee ñoo ngi doon wax kii nga xamante ni bii nii moo di Boy Niang ak ki nga xamante ni bii moo di Balla Gaye ñu bëggoon xam fu combat boobu ñu toll ak Batika lan la ñu mën a wax si loolu. waaw loolu combat tey Balla mën nañ du bëri kenn du bëri dañuy xam ne ñun làmb dañ koy xam tey yàlla tey bu defoon ba Balla Gaye xaw a am fendam mën na ni bëgguma ko am de mais yàlla def na ci ba Bombardier daan ko ci boppam làmb tey moom Balla sax ba moom boo xooxee Boy Niang bañul làmb mais promoteurs yi ñooy forcé nit da nga koy jël ci nii wala foo jur moomoo ko mënoo koo forcé ci làmb waaw mu yor tànkam di lekk yor tànkam di dox yor ay loxom mënoo koo jaay ci leen am de nit booy da ngay waxtaan ak mbër mi lii kat bëgg naa combat bi day neex ñëpp xam nañ combat bu neex la am de mi ngi noonu ñoom ñaar ñëpp xam nañ combat bu neex nga wax mais boo bëggee forcer nit wala def nii wala promoteur yi jàppee mbër yi ay golo wala nga jàppee mbër yi ay chien wala nga jàppee ni ñaay loolu duñ ko nangu man kenn du ma jàppee loolu barke alxuraan ko man faaluma doomu aadama yàlla ci boppam laa yaakaar
ndax koo yaakaar yàlla la yaakaar waaw koo yaakaar yàlla la yaakaar man yaakaaruma benn doomu aadama wala dara yàlla rek laa yaakaar billaahi wala ginnaaw yàlla Seydina Mohamed ñoo sama wasila ay ñoom sëñ Tuubaa ndax bu du woon Seydina Mohamed tey ñëpp chrétien la ñu doon kenn du xam looy jaam ñii ay matt la ñuy jaam ñii ay golo ñii ay mbaam xuux la ñuy jaam mais yonent bi ñëw dem suñu borom génnal diine mu yëpp partage ko nga xam ne kii mooy Seydina Mohamed mooy leer mooy yëpp wan nit ñi diine ñun ñi ànd ci mu yóbbu yu am de di ko ñaanal daal di ñaanal àddina bi yëpp yàlla may leen wér ak wér la ci dooley Seydina Mohamed feebar bi yàlla na yoon suñu borom ñëw ñu cof ci Seydina Mohamed ci leeram rek bas tëf ko si askanu Sénégal ñëpp am jàmm ndax yonent bi mën ñëpp ci dooley Rasulullah waaw. mais Batika lan lañ mën a xaar si Batika ndax Batika dina ñëwaat si làmb bi wala Batika war na làmb ji ginnaaw lan nga gis. non làmb mënuma ko woon ginnaaw ndax làmb su ma ko wanee ginnaaw promoteurs yi ak kii ñëw jël làmb yàqate ko wala ñu def lu ko neex ci boo àdduna làmb mënuma ci wane ginnaaw làmb mënuma ci woon ndax dama chaque jour mais su ma bàyyee làmb sax day tax charia laay indi ci làmb mi ngi noonu ku mag na topp ku toppaat loolu mooy làmb mais da ngay gis xale yu ndaw seen papa ne ci télé bi ñu jël di xas mbëri comme doomu Bécaye Mbaye boobu noonu ay diw entraîné wu yow famille mosul bëri xamul làmb dëkkul làmb loolu lu ci yoonam ci làmb am de ñun ñu ko ciy jay ma ne ko ñooñu am na ñu mu koy def yo ay attaqué ay def fi poisson def nii woon moom suñu yoon moom amul làmb moom daram nekkul ci làmb mais bëgg a exagérer ci kaw nit ñi ci boppam man boo yooyu du ma ci may kenn dara comme du ma leen may lu tolloog waaye yow 1 franc du ma ko may booy loolu rafetu dama bëgg nit di ngay joxe bon exemple fii mbër yëpp entraîné mbër yëpp bëgg xaay yàlla nag bu ñëwee jour de fête da ngay cuune da nga naan sax nit musul entraîné fekk entraîné nga nit am combat dawi rek entraînement nga mi ngi noonu barke alxuraanu karim mi ngi wax mosoo fa gis mbër mu xëy woon ñëw si làmb amul ñëpp dañuy entraîné jàmbee pexem yàlla ak dogalam. mais lan moo tax ñu gis Batika di faral di dal si promoteur yi loolu lan moo ko waral. waaw mais promoteur boo gisee dama xam ne promoteur yu bëri jubuñu xanaa mennum sëñ Modou Niang rek mais dama xam ne promoteur yu bëree bëri ko àdduna jubuñu xanaa sëñ Modou Niang rek ndax sama combat yëpp tey sëñ Modou Niang moo ko tëgg di ko ñaanal ni mbër mu promoteur bu baax la daal yàlla na jàppale ko ñi nga xam ne ñooy génn promoteurs yi wala président yi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg am de wala ministre yi jàppale sëñ Modou Niang ndax sëñ Modou Niang dafa maanaam làmb da koo defaraat boo yu bëri moo leen génne am de boo yu bëri moo leen génne di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal lu gën njottam ci darajey Rasulullah waaw sëñ Modou Niang ku mbiram ku rafet la ci àdduna waaw. ñu gis ni tamit kii nga xamante ni bii moo di Modou Mbaye lan la def ba ngay dal si kawam. non dool Modou Mbaye xale la gone da ngay xam ne xale nga waaw tey bu sa papa jóg jox la pa nga yaakaar ne yow mbër mu ne war nga koo joxañ wala nga koo toroxal am de man nag du ma wax nit dara du ma départ mais dama xam ne yooyu muy def yoonam nekku ci moom xamul mbër mu entraîné wala diw moom yoonam nekku ci nañ ko jox waru woon a sax yor micro yooyu ay chaîne yooyu noonu ci bopp waru ko woon a yor am de dañ ko waroon a bàyyi ci boppam am de mu dem defi leneen am de mais yow buñ la bàyyi place sa papa fa ñu teg la fa kay ñëpp ànd ci yow mais joxal nit ñi cër ay loolu moom lu ci yoon moom entraîné bëriwul fa même bëriwuñu am de mais ay mbër mi entraîné wul loolu baaxul loolu day indi guerre tey mbër ma ngay entraîné ay supporter mën nañ ko gis attaqué la wala ñu gaañ la wala ñu def la dara nit du lépp la ñuy xam mais boo xamee lépp sax kenn du ko wax waaw du lépp la ñuy wax mais boo xamee lépp sax kenn du ko wax da ngay am yoo xam da ngay noppi am de xam ne lii bu ma waxee kat ay mën na ci jur kat nga seetlal ko loolu lislaam wax mais yow loo gis wax ko rek loolu bu mujjee di nga ci am loo xamante ne bil la di nga am tool boo xam ne di nga ko naqaree béy